aduna du keur aduna du keur aduna du keur terangé ñu leen yalla jox bu leen ko walbati ko def ko gannaay diko xexa seeni morom waxatuma la fekk sa mbokum julit ngay dal ci kawam pour doole buñu la denk te mu wone ëlëk dess di rocc ci doole ji niki la min nga ñew tedd di doto man dara fay bokku buñu la waxal lu baax dara jaru aduna du keur